xamante ni yéen a ñuy faral di ñu bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 comme ni nga xamante ni lañ ko baaxoo yenn waxtaan yu am solo yi waaye yenn jàngat yi ñu koy faral di ko indi fii di ko partager ak ñi nga xamante ni ñooy suñu mbokki internet yu Mawahibou 221. kon xam naa tey mu mel nii dañ leen indi benn xutba muy bi nga xamante ni kii di Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Fadel fële ca Touba Alieu amal na ko tey mu nekk xutba bu am solo waaye jëmale ko ci li nga xamante ni mooy yéene bu rafet ndax bari na ay nit ñoo xam ne kat dañuy am yéene te yàlla kat mën naa am nit yéene bu rafet mu fekk si ko ci yéene booba waaye mën naa am itam nit yéene safaan mu fekk si ko ci loola muy xam ne ni kon kat war na ci nit bi jaam bi jullit bi lépp loo xamante ni da koy yéene rek mu ànd ci ak pas-pas waaye fexe ba lépp lu muy yéene mu nekk loo xamante ni lu baax lay doon lu yiw lay doon mu dem bay joxoñ bu baax a baax ñi nga xamante ni des fois dañuy faral di wax naa bu nangam amee réew mi dina tàkk mu ne yooyu kat nekk na ay wax yoo xamante ni wax ju jara bàyyi xel la ndax kii di Cheikh Ahmadou Rafahi mu wax ni bari na ñuy wax loola bu réew mi yeggoon foofu ñoom doo leen gis mu ne bari na ñuy woote yu demee noonu te bu loola xewee bu demee ba loola xew réew mi yëngu ñoom ñooy fexe jigéen ñi nga xamante ni ñooy takk deer yi ngir ñu man leen a jàpp daal di leen di tëj ci seen oto yooyu yu dugal leen ci oto yooyu yóbbu leen bu ko defee coow la dafay des ñoom duñ ci yëg dara muy bàyyi noo xel bu baax a baax ñi nga xamante ni daal ñooy nit ñi jullit ñi ñu gën a teg seen tànk ci ragal yàlla waaye topp it li nga xamante ni mooy lépp loo xamante ni ay digle l'islam waaye bokk na ci li nga xamante ni gën a cee insisté bu baax a baax ki di Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké muy yéene bu nit di def daal lépp loo xamante ni day waral day nekk ay wala mu nekk loo xamante ni nekkul lu rafet nit bañ di ko yéene ndax yàlla kat man naa fekk ci jaam bi ci li nga xamante ni da koo yéene mu dal di koy nangul kon loola mu ci wala boog li nga xamante ne ko dégg ci xutba bu am solo bi nga xamante ni kii Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké Fadilu fële ca Touba Alieu indi na ko tey mu ne kat nit lépp lu muy yéene war naa nekk loo xamante ni lu rafet lay doon waaye bàyyi lool itam li nga xamante ni mooy yéene yenn wax yi nga xamante ni lu demee ay bu nangam amee réew mi day tàkk mu ne ni kat lépp lu mu bëggul maanaam waru koo sax di ko kafe ndax bu loola amee kat réew mi ñëpp ñoo koy bokk yëg dañ day misaal ni ndax mën ngaa jógee ci bërëb jëm foo xamante ni mën naa matul fukki kilomètre bu boobaa nga def ay waxtu yu bëree ci yoon bi bu loola la koy waral mooy contrôle yi nga xamante ni dinañ ko def di la xool ndax yow oto bi nga dugg nangam ndax am na ay matériel ay ngànnaay wala yu demee noonu muy xutba bu am solo di leen jaajëfal di leen wax yow mi doon jot ci vidéo yi te abonné ko ñu ngi lay fàttali nga abonné ngir nga man di wéy di am vidéo yi am solo yi nga xamante ni mooy bàyyi ko fii ci Mawahibou 221 jërë ngeen